bismillahi rahmaani rahim. laaj boobu moo ci topp mooy ki laaj ne ndax daal soxnaam bu ko ñaanoon baat ndax daal sañ na koo laaj mboolem lu mu ko joxoon lépp rek mu delloowaat ko ko. loolu nag moom tontu li mooy daa am lu ñuy tudde ci fiq alxolo mooy summi ko mooy jigéen ji su fekkee dafa jekki-jekki rek ñaan baat te dara wëralu ko, dara mettiwu ko, borom këram defu ko dara, moom daal te naan daa bëgg a génn ci sëy ba rek waaye moom dara mettiwu ko te borom këram defu ko dara, kooku moom sañ nga koo laaj ne ko jox ma nangam mu jox la nangam. loolu la ñu tuddee alxulhu, sëy ba door a deñ. bu dee fii suñu réew mi ne dañoo aadawoo nag di ko faral di laaj li nga xam ne moom nga defoon ci moom, waaye loolu ba tey xulhu gii lañ koy jàppe rek. loolu nag léegi boo seetloo nag ci suñu jamono ji moom daa bari ay njuumte lool, ndax bu fekkee maanaam góor gi moom moo doon sonal jigéen ji di ko bundu xataal, jëflante moom jëflante bu yellu daal lor ko ba jigéen ji mën a tuta dund ak moom, mën a tuta wéy ci sëy ba, mu daal di ñaan baat. bu boobaa moom du ko sañ a jox dara, jigéen ji du ko sañ a jox dara, góor gi du ko sañ a laaj dara it, da koy may baat rek waaye du ko sañ a laaj dara. nga xam ne góor ga jamono yooyu su ko nëgguta may baat, jigéen ji sañ naa dem ci kay atte bi lislaam rek mu tas sëy ba te du joxe dara. loolu nag léegi xam nga boo seetloo daa bari ñoo xam ne moom mën nañuy sonal seeni soxna wala di leen lor ju métti ba sax borom kër bi di jëfandikoo loo xam ne moom mel na sàngara ba wala yu mel noonu ba borom soxna mën a tuta dékku di nekk ci sëy ba. te bu ñaanee baat borom këram boobee mën na koo laaj lu bare bari loo xam ne wóor na ko ne jigéen ji mënu koo fay, amu ko. tey day bëgg a téye baat bi foofu rek ne ko li fekk joxoo ma nangam lii daal duma la may baat. loolu nag àq la bàkkaar la. léegi nag lu mel noonu boo seetloo daa bari lool, xeeti koñe yooyu daal daanaka ku baax sax du ko def. moom daal ci tënk moom bu fekkee jigéen ja góor ga defu ko dara, ma ngay def la ko war ca moom, nga xam ne boo laajee jigéen ji lu tax ngay ñaan baat, lu la metti ci sa borom kër bi mu ne la dara, dama doon sëyatuma rek. loolu nga koy la ko góor gi sañ a laaj la mu defoon ca moom, wala mu laaj ko nangam bu ko jigéen ci joxee sëy ba door a tas. loolu nag am na lu fa mat a bàyyi xel mooy am na xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne Sawbaan moo nettali xadis ba ne jëpp jigéen joo xam ne daa ñaan baat te dara waralu ko, kenn defu ko dara, xëy na daa bëgg am liberté rek wala bëgg a seet lu ëpp àdduna, kooku xeetu aljanna sax du ko xeeñ. jigéen jooju noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. bu dee ci laa biire nag ci góor gi tey it suñu borom moom looloo ko gënal, loolu la gën a taamu. wax na ko ci alxuraan wa an taafu aqrabu li taqwa, maanaam góor gi saa yu ko soxna si ñaanee baat daal ak doonte sax moom defu dara, nga xam ne war naa laaj jigéen ji nangam lam ko joxoon wala nangam, loolu li gën moom mooy mu bàyyee ko lépp rek, bàyyee ko jigéen ja, bañ koo topp dara, bañ koo laaj dara, te def ko ngir yàlla te sutural ko. loolu fi ne lu bari tiyaaba la, wa an taafu aqrabu li taqwa, loolu yiwu bare bari danga ko ci amee fa yàlla. ak it am na qaahida boo xam ne moom alqaahida arrabbaniya boo xam ne dañuy wax ne maa taraka abdun shay'an lillah illa xawadahu llahu xayran minhu
ab jaam lu mu bàyyi ngir yàlla defal ko yàlla faaw rek yàlla weccee ko lu gën loolee mu bàyyi. waaw maanaam jigéen ji mu bàyyee ko bagage yaag lépp bañ koo topp dara sutural ko rafetal faaw rek yàlla jaaree fa nag wuutalal ko gën ci moom incha allahu taala. ndax loolu mënoon na koo laaj bagage yi wala alal ji te du mujj fenn waaye bàyyi gëm ko koy bàyyee yàlla rek kay tax loolu nag moom lu rëy la. téere fiqh sax kooku lañu tuddee rajulun karimun nafs daal waaju baax ju tedd loolu kon moo gën ci jullit bi wallahu taala a'lamu sawaab.